بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله الذي جعل في كل زمن فترة من الرسول بحايا من اهل العلم يدعون من دل الى الهدى ويصبرون منهم على الاذى والصلاة والسلام على من نبئ بإقرأ وأرسل بالمدثر صلوات الله وسلامه عليه بوكو جولو جو تدي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دلي سوا نانتي كاتون سونو بوروم سبحانه وتعالى سي سين جتاي بي دي يوبلو كور نين كوي ام بيس بو نيك سي وقت بي دلي سوا نانتي كاتون سونو بوروم ديكو امال ki nek ci waxukaay bi di sen bokk Kodde Sok waye ki nek ci walu xarale bi sen bokk Salou Thioun di ñaanal ñep jamm waye di ñaanal ñep sutura waye di jaajeufal ñi nga xamanteni ñoy and ak ñun ci site bu reuy bi di Libes TV depuis bokor gi tambale ba legi di len jaajeufal waye di len ñaanal yalla defal len sutura Seigne Assane Thioun tay moy suñu ñaar fukkelu jotay bi koor gi tambale demb bañu yëkëti jotaay bi ñu doon wax ci walu rafet jukku ci denkané tay ñi ngi ñëw suñu ñettelu denkané moy la tatakallam al kalam al bazi moy nga moytu wax ju bon nga moytu wax ju ñaaw Seigne Saliou koor nekul xif ak mar sori na xif ak mar koor il faut que sa cëri bor salamuñ bi da wara wor ndax lula neex nga wara genné salamuñ dedet motax bu leen ci waxé wax ju ñaaw né ko dama wor motax yëneenti bi alayhi salatu wassalam daf ñu jangal né bu féké da nga wor nit ñew sagala wala mu wax la wax ju ñaaw wala mu wax la wax ju bon né ko yow inni sha'im man dama wor ndax koor mën na yaqo ci ñak lek ak ñak nan deug la nit ki bu woron lek tay ko nan tay ko day do koorum waye tamit wax ju ñaaw wala nga jëf jëf ju ñaaw yegal tamit day yaax sa koor bo da yenen tibi sallallahu alayhi wasallam ne man lam yada khawla zur wal amul bihi nisan ñewul na suñu jotay ye passé فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه كون نيت كي بووري نا فخه با ليپ لو نياو مو تيكو سي سوف كور نك بو غيسي نكوي ديف موي بو تي جوغي يو نياو nga tekko ci souf doto ko lalati parce que bugu ñu nga jugge ci koor gi rek di delu wat ki nga xamanteni yalla geureumuko kon lol moy wone ni kat yow amo attestation amo at-taqwa amo al-iman té koor gi buy jeex résultat bi loolu la wara joxé moy nga am at-taqwa ragal yalla am al-iman am ngëm yalla bu mu seuk ba yi nga xamanteni yalla gëreumuko nga jël ko tek ko ci suuf kon ñettelu denkané bi moy moytul wax ju ñaaw moytul wax ju bon mbokk yi nga xamanteni ñoon doon top ci site bu reuy bi di Libes TV ak sinañ fi ñu wara yëkëté jotaay bi di jaajeufal suñu yaay suñu mam ya xuje depuis supreme ak soxna dabo diallo ak señ fiñu wara yekte jotaay bi kon ñu ñaanal ñep jamm ak sutura walazina jahadu fina lanahdiyanahum subulana wa inna allaha ma'al muhsinin wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh